kuréel liggéeyal ku tedd ki nga xam ne mbooloo ñu àndal ñoo ànd sëñ Sam Bousso mi moo topp ci njiit li ñun lañ wax ne ñoo ko jiite sëñ Abdou Lahad Bousso mi moom moo topp ci ki jiite scientifique bi sëñ Amdi Mbàkke moom mooy topp ci ki jiite secrétaire bi ak sëñ Fàllu mi nga xam ne moom mooy yor liggéeyu 4 safar bi ñu jëgmal incha allah xam naa dañ ñëwoon tey dañuy ñëw ci seen jëmm yu tedd yi leeral leen liggéey bi ak leeral leen itam doxinu kuréel bi lépp it jëm ci sëñ bi ak yaatal njàngaleem ak lépp lu baax rek loo xam ne mi ngi ci dëkk bi fésal itam lu baax li fi nekk ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci li ñu war a nekk ci am njàng ak li ci aju yëpp ñu fas yéene ko fésal waajee ko itam bis bu mag bi nga xam ne mooy bisu màggal Tuuba loolu nag mooy bis bi gën a mag bi nga xam ne moom la kuréel bi di amal mu di mbooloo moo xam ne ay ndaw ñoo ci nekk fas yéene liggéeyal Sëñ Tuuba rek moo leen tax a jóg mu yàgg koo ànd ak seen jëmm yu tedd it ñu ne woon tey dañuy ñëw ba seen kanam leeral leen liggéey bi dëgg yaakaar naa ne bii mooy fukkeelu yoon ñu di ko waajal kon mel na ne mi ngi waaj a yàgg boobaak léegi it yéen ñu ciy taxaw bu baax a baax kuréel bi nag mi ngi sosu ci 2016 jamono Sëñ Sidi Muxtaar nag suñu borom dolli ay leer boobaak léegi it yëngu yi ñuy yëngu mooy jàng ak jàngale jaaree ko ci xarala yu bees yi ndax ci la tàmbalee ay ndaw yu daje woon ci xarala yu bees yi di ci waxtaani Seexul Xadim tuddee woon ko waxtaani ku tedd ki dem ba gis ne lii ñuy def dañ ko war a yaatal génne ko ci biti ba mu gën a yaatu ñu ne kon nañ ko wutal bis buñ koy gën a jëmmal ak yeneen yoo xam ne moom lay àndal waaw moo waral bisu 4 safar boobu nga xam ne ci la ñuy def activité yooyu di ko waajale màggal gi bokk na ci yeneen yi ñuy defaat it mooy di jàngale ci xarala yu bees yi jàngal nit ñi seen diine ak seenu taalibe ba ñu xam ko bu baax a baax ndax jàpp nañ ne mën na si na faa jaare ba xam ne Seexul Xadim loolu mooy dëgg-dëgg yitte ji ak itam di dem ci barab yi nga xam ne Seexul Xadim jaaroon na fa ñu dafa xeeñcu jeexit jooja di ko siyaare lépp luñ xam ne lu sëñ bi defoon la wala lum laaloon wala lum amoon ñu fas yéene faa yegg ba xam lii lum doon daat cee barkeelu waaw loolu mooy siyaar yi nga xam dañ koy def yaakaar naa ci biir réew mi moom barab yi ñu demagul bariwut waaw dem nañ ci barab yu baree bari waaw dañuy xool ci at mi rek waxtu ñëpp kii rek bii weesu ñu ngi demoon jeewal ak ci yéen jolof bis boo xam ne dañ koy tegleel bis boobu rek dañuy dem xeeti jeexit yi xool la fa nekk dëppale ko yi nekk ci téere yi man moom la ñu nettali xool itam la fa nekkoon ci ay jeexit ak ay mbir dañuy def itam li ñuy tuddee social mooy dem ci daara yi di leen taxaw ak di leen dimbali ci luñ jàpp ne buñ ko defee wane aw yoon woo xam ne xëy na mënuñ lu bari sax waaye dañuy wane yoon wi rek ci ne loolu mooy suñu wargar bare am na yiñ ci jot a def nga xam ne daara yi boole nañ ci buñ demee ci daara ji jël fa lu mat juróom fukki dongo wala téeméeri dongo dugal leen ci mutuelle de santé boo xam ne bu ñuy faju buñ doon faju li ñuy fay lu cher xeet yu mel noonu bokk na ci liggéey bi bokk na ci it luñ tuddee waxtaane ku tedd ki am dañuy dem ci barab waxtaane fa ak murit ak taalibe ak diine lépp rek mi ngi ci biir ak diine waaye lépp nag mi ngi ci biir njàngaleem Seexul Xadim ñu demee toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ci lan mooy dëgg-dëgg yoon wi kan mooy dëgg-dëgg sëñ bi ci liñ ci xam ak su néew ak leeral leen itam luñu soxlaa xam ci seen diine dañ koy def tudde ko waxtaane ku tedd gi biñ ci mujjee def ñu ngi ko doon defee université Cheikh Anta Diop bu Dakar ci étudiants ya fa nekk àndoon ko waa ni ñuy tuddee Mawahibul Akyaas yooyu daal bi ci gën a mag nag mooy 4 safar bi nga xam ne moom ci la ñuy gën a fesal nag ndaw yi nekk ci dëkk bi tey jàng alxuraan di jàng xam-xam di jàng diine di jàng itam xasida ñu leen di fesal di wane ne am na ñu fi nekk kat ñu war a wane bu nit ñi bëggee wane leneen it am nañ luñ mën a wane kon ku bëgg a jaar feneen yaa fa jaar waaye am na lu fi nekk loolu moo waral ñuy def yooyu am na yu ñu ci tuddee concours bi ñuy tuddee Moussa Jala nga xam ne dañuy tari xasida yi ne bu bayit yi ci jeexalee bayit yi fii tàmbalee fa ca des loolu gis nañ ci gone yu ndaw yu ci tari xasida yu yéeme ak bayit yu yéeme masha Allah yaakaar naa yi ngeen ci fekke woon xëy na kii na ci bu baax a baax yéen ko loolu nag jubluwaay bi mooy ñu xam ne am na ñu fi nekk di ay ndaw bëgg lu baax xam lu baax nekk ci lu baax ñu fas yéene fesal neexal yi ñu ne joxe ku si néew mooy suñu kem liñ mën ci suñu kem kattan bëgg it wane na ñëpp ku bëgg a jàppale wala ku bëgg a dimbali ay ndaw a ngi nii ñu nekk ci liñ war a nekk ñun ñoo xam ne it ñu mat a taxawu lañ am na itam lu ñuy tuddee musaabaqa hifzul mutuun ilmiyya mooy téere xam-xam yi Seexul Xadiim yi nga xam ne ñi ngi fi mu ne ñi ngi ci téere Masaalikul Jinaan liñ ciy defee musaabaqa concours mooy dañ leen laaj ñu tari ko dañu mokkal téere bi laaj leen ndax dégg nañ ko wala déet
ñu xamal ñu ne mokkal nañ ko dégg nañ ko ka ca raw ñu neexal ko waaw loolu it jubluwaay bi mooy ñu xam ne gone yaa ngi jàng ñi ngi jàng it leen fi sëñ bi bàyyeel lim leen bindal te doon nañu sëkk. am na itam lu ñuy tudde daaju mag ñi am ne dañuy jël benn mag ci mag yi daan jàng xasida jël ab daajam am ñu ci def ab jongante ngir ñu gën a sàmm ndono loolu nga xam ne moom la ñu am ndax ñoo ko moom loolu it mooy jubluwaay bi xam ne ku ca gañe it dañ koy neexal moom it. ak li ñuy wax it ay sargal yi nag jubluwaay bi mooy fësal ñi nga xam ne dañu fay nekk di ay jàmbaar tey liggéeyal sëñ bi mënuñ leen a jox lu doy waaye nag mën nañ leen a wane ba ku leen bëgg a roy leen ku leen bëgg a jàppale leen moo xam jàngalekat alxuraan la moo xam bindkatu xasida la moo xam waxtaankat la ci sëñ bi moo xam mbooloo la mu ànd di liggéeyal sëñ bi loolu yëpp moom la ñuy boole leen sargal di leen wane defal leen bayit wu méngoog li ñuy def luñ jàpp ne sëñ bi wax na ko mu méngoog li ñuy def ndax sëñ bi wax na lépp jox leen ko ngir mën leen cee sargal xëy na daal ci tënk ma bañ a guddal rek waaw am na itam lu ñuy tuddee concours boo xam ne histoire yoonu murid la waaye jigéen ñi lañ ko jagleel xam ne ñoom dañoo bëgg it ñu fes bu baax a baax ci liggéey bi xam ne war nañoo am ba wàccuwaay ci liggéey bi xam ne dañu ni laaj sëñ bi muy dem Gabon ban at la woon ak yu ni mel ñu mën a xam dëggi jeexit yi nga xam ne wala boog histoire bi nga xam ne moom la Seexul Xadim fi la jaar ba nga xam ne bi mu dellusee indil ñu li mu indil lépp dañu mën koo jariñoo daanaka daal ci tënk loolu mooy yi nga xam ne moom la ñuy amal ñu ne woon nag ànd bi yàgg na lool jëflante bi rafet na macha allah taxawu ngeen ñu ci jamono yu baree bari ak fu ne kon day aaju buñ demee ba mu commencé sori nag ñëw toog ak yéen leeral leen liggéey bi waaw xam la itam ne yéen nañ ci wutu waaw yéen nañ ci wutu waaw fas yéene it lépp lu baax ci dëkk bi daal buñ ko mënee fesal ba ñëpp jot ci xarala yu bees yi ñu wane yeneen ñun ñu fas yéene fee wane liggéey bi Seexul Xadim ci ñu fi nekk ci ay ndaw ci ay mag ak lépp lu baax rek loo xam ne moo fi nekk waaye nag tàmbalee ko ci li nga xam ne moom lañu am du dul moom muy xasida yi ak lépp lu ci taq rek loo xam ne sëñ bee ko ñu ko fi bàyyil tamit doo ñu sëkk loolu daal moom mooy liggéey bi et tout bu baax bu ñu fàttewul dara